ci seen sembu yi. ci sunu sembu mi. dañ koo def ngir liggéeyale ko sëriñ bi. dañ koo def ngir liggéeyale ko Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké sunu sang ba. te jiitu woon am na beneen liggéey bu ko jiitu woon. nee na am na beneen liggéey bu ko jiitu woon. lu ñu am ngeen taxaw te temm. ñu taxaw sa temm. ba yàlla matul ko. te yàlla àggale liggéey boobee. ngeen sembaat bii. ñu sembaat bii. yàlla na ko suñu borom nangu. yàlla na suñu borom nangu liggéey bi. defal leen ci lu kawe seen njort. te defal ñu ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp. ci Serigne Bassirou Diang ak Serigne Ngagne Niang ak Serigne Modou Diop ak Serigne Diary mi nga xamante ni moo fi teewal Diary mu mag ak Serigne Moustapha Lo ak Serigne Massayer Thiong ak mboolem mbokk yi nga xamante ni teew nañ fi di ay gox yu fasantikoo li wër Touba Belel ak suñu mbokk Haalpulaar yi tamit ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen teewaay. mu mel ni baaxoon nañ heure bu ñu egsee ci waxtu wi rek ñu daje fii daje bi nag ñëpp xam na lan mooy sabab bi mooy liggéey bi nga xamante ni moom la ñu sumb ñu doxal ci ba yegsi fii te Touba Belel Jëf Jël di ko taxawee. Touba Belel Jëf Jël nag mbaar mi nekkul liggéeyam bu njëkk xëy na lenn la rek ci liggéey yoo xamante ni tàmbali nañ ko te nekk ci te fas yéene doxal incha allahu taala suñu kemt lay kàttan mbir nag dafay yàlla boo dee dem ci ay nit di leen laaj jëmale ko ci ab liggéey soo demee ba mu yàgg nga def ab taxaw seetlu wax leen liñ la joxoon fan nga ko def ak naka nga ko fa defee soññewaat tamit ci liggéey bi ngir ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax ndax ku ne xam na ne liggéey bi am na lu ci jàll waaye ku ko xoolit xam ni des na lu bëree bëri te loolu li koy yeggale mooy pas-pas ak yitte ju mat sëkk te jàpp naa ne buñ ci góorgóorloo ba mu àgg dina bokk ci ndam yi nga xamante ni nii képp ku tuddati turu Touba Belel di nga tudd waa Touba Belel ak lii nga xamante ni def nañ ko fi kon loolu rek mooy li sabab ndaje mi. bala ñuy dugg ci waxtaan wi di sori nag dañuy jox Serigne Abdou Khoudoss Fall moom mi nga xamante ni moo jiite commission technique bu Touba Belel Jëf Jël nga xamante ni chantier bi ak ni muy doxee lépp ci ay loxoom la tegu bu ko defee moom dana indi ay leeral ci ak tënk bu ñu noppee nag ñu jox Serigne Abdou Lahad Diop jëwrin moom it mu gën a faram fàcce ci li nga xamante ni moom la Serigne Abdou Khoudoss ñëw buñ te jógee nag ñu dugg ci biir waxtaan wi mbokk yi nga xamante ni teew nañ fi ñëpp ñi ngi ci wax ñëpp pour ñu war a jël kàddu des na leen ko jox waaye liggéey bu mel nii tamit rawatina di liggéeyub mbooloo képp koo xamante ni fekk nga ñu cay waxtaan soo ca amee xalaat war nga koo biral ca biir mbooloo ma ndax xalaat ñaar lay doon lu jar yokk wala lu jar changé te benn boo xamante ni jar naa xeeb ci biir mbooloo amut kon ñi ngi leen di jégalu di jox Serigne Abdou Khoudoss Fall kàddu gi mu indi ay leeral ci ak tënk su ko defee bu noppee rek dañuy daal di jox Serigne Abdou Lahad Diop jëwrin moom it mu indi ak leeral incha allahu taala bisimilah Serigne Abdou Khoudoss. comme ni ko Serigne Modou Touré waxee bi yaakaar naa mooy 4e réunion bu ñu def si jullik it bi bu fekkente ni li ma jàpp naxuma réunion bi Touba Belel Jëf Jël moo ko woote mooy li ñu bokk te mënuñu ko séddoo muy Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad ak li nga xam ni moom la fi bàyyi ci lu ko gën a cher muy Touba Belel di dëkk bi muy lu ko ñoŋal lu ko doxal ak lépp luy muccal ayib dëkk bi ak ku dëkk ci dëkk bi ci biir loolu ay ndawi dëkk bi ginnaaw bi ñu taasoo ci barkeb sëriñ bi ak xel mi nga xamante ni suñuy wayjur ak sëriñ bi ci la ñu nàmpatal ñu xalaat bi sos kuréel gi ñu am liggéey yuñ ci jot a def ba mu féete boor loolu waxoon nañ ci leeroon na ci bopp ñu bari ñu toll ci 2e étape bi nga xamante ni mooy mbaar mi nga xamante ni ci commune Touba ak li muy rëy mbaar mi mu ni toll amu fi te ñëpp nangu nañ ko mu doon loo xamante ni Touba Belel moo ko njëkk taxawal ci commune Touba mu doon initiative boo xam ne aussi
ci commune Touba li muy rëy rëy mën naa ni sax ci département Mbacké voire même dans toute la région de Diourbel initiative bi amu fi engagement bi amu fi détermination bi amu fi en plus réalisation bi amugu fi kon ñi ngi sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad di sant suñuy waajur waaye di sant suñu mag yi nga xam ne ñooy suñu référence nga xam ne ñoo ñu joxoon ci yoon bi ñu ñëw ci li waral réunion bi mooy indi yenn leeral ci liggéey bi nga xamante ni foofu lañ toll ginnaaw bi ñu leen sante encore une fois ci wuyu gi ngeen ñu wuyu si ci ñu ànd liggéeyal sëriñ bi di jaajëfal suñu sœur yi suñu soxna yi suñu jigéen yi suñu yaay yi aussi di jaajëfal suñu baay yi suñu nijaay yi ak suñuy mag encore une fois mu mel ni liggéey bi mbaar mi première étape bi nga xamante ni moom lañ ko sumbe muy fondement bi bu ñu fàttaliku tuuti ne bi ñuy jël engagement mbaar mi ba def plan bi ba def lépp ba jot ci xayma bi booba ñun kees gi 180 000 francs CFA moo fi nekkoon mooy fanweeri junni ak juróom benn tey boo xoolee première étape bi kese muy fondement bi mi ngi ñu coûté woon 3 624 825 francs CFA mooy fondement bi kese ci koo xam ni ci 180 000 francs CFA nga déparé woon ñu yàlla dimbali ñu ak kattanu sëñ bi ak suñuy pas-pas ak si yéen ñi suñuy waajur ak suñuy soxna ak suñuy yaay jàppale ñu ba ñu génn ci foofu ñu jóge fa ne nañ ko yëkkati ba mu rasé ak conditions yi li muy jafe-jafe yàlla suturaal ñu ba ñu agsi ci rasement bi ñu financé ci 2 949 000 francs CFA loolu ñu def ko ci ay conditions yu jafe waaye ci ak pas-pas ak ngëm-ngëm ba nu fa jógee ñu sumb coulage bi ak ni mu jafee ak ni jamono xate ñu ni nañu def stratégie ban stratégie la ñu teg ginnaaw bi ñu waxtaanee ñu déggoo si ni première étape bi coulé benn phase bi mooy gën su paree ñu jëm a songaat beneen ndax mbaar mi dafa rëy coulage boobu noonu partie bii ngeen di seen mooy fi bant yi nekkee kese ñi ngi fi def 3 594 550 francs CFA moo nekk gum nii te pareegul donc en tout ci li nga xamante ni dugg na fi ci 3 étapes yi kese ñu ngi ci 11 419 675 francs CFA te 180 000 francs la ñu déparé woon mu doon loo xam ni gëm-gëm la ak pas-pas ak nangu moo ñu indi ba fii ñu xam ni nag li bëy jàppoon ba sax ja sikkim su goree nekk ca ba dee fekk ko ca te amutug rëccu te ay taw fex kese moo ci nekk ndax liggéey la loo xam ni danga ci jariñu di ko xool sa bët di neex waaye lala ca suñ borom di fàggul ëllëg mooy li dàq lépp rawatina borom dëkk bi ndax njukkal la luñ ko amel donte mënuñu koo fay maa ngi jégalu encore une fois xam naa ne dina gën a yaatu ci ñeneen ñi ñëw waaye comme jotaay bi dafa yàgg te temps bi dafa précieux ma tënk ko foofu ginnaaw bi ma leen sante ci kàddu commission technique bu kuréelu Touba Belel jëf-jël ji nga xamante ni may njiit ànd ceeg Serigne Abdou Lahad Diop jëwrin Serigne Modou Touré ak Serigne Khadim Gueye ak mboolem yeneen commission yi aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak Serigne Abdou Lahad Diop maçon aussi moom ci kuréel commission technique ñu koy jaajëfal mention spéciale ci taxawaay bi ak Serigne Modou Touré mi ma tuddoon léegi mi ak Serigne Modou Touré bu mag Baye Serigne Touré ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di seede ni li ma doon wax sànq kuréel commission technique bi jàmbaar lañu président ba doxul waaye ñi ci des ñëpp la leen war ñu ngi ci ñu ngi leen di sant di leen gërëm encore une fois di wax Serigne Abdou Lahad Serigne Touba mi am fay yàlla na leen fayal boppam yàlla na leen yokk taxaw yàlla na leen doolee dimbali wasalaamaaleykum wa rahmatullah. dañ leen di jox chiffre bi nga xamante ni wax na ko léegi ci tubaab muy 11 419 675 11 419 675 loolu mooy fukki million ak benn ak juróom ñetti fukki junni ak ñett ak juróom ñetti téeméer ak fanweer ak juróom fukki junni ak benn ak juróom ñetti fukki junni ak ñetti junni ak juróom ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom
mooy li nga xamante ni bi ñu tàmbalee mbaar mi ba fi mu toll nii dépassé ku ba tey jii ñu toog di wax ak yéen dépassé nañ ko ci kon loolu lañ ni nañ leen jox chiffre bi ci wolof pour ñi mel ni man ñëpp mën ko yóbbaale incha allah. ñi ngi jaajëfal bu baax suñu mbokk soxna yi ndax yëg nañ bu baax ni ñoom ci seen biir mbootaay yi organisé wu nañ fa organisation boo xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey bu am solo ñoom nag jàpp naa ni kuy defar Touba Belel wala nga di fi def dara am na loo xamante ni ci ñoom nga ko jukkee ndax yàgg nañoo taxawal ay mbir yoo xamante ni day jëmmal ak di jëmale Touba Belel ca kanam te loolu lépp ñu ngi ko suuxatee ci seen biir mbootaay yi nga xamante ni moom la ñu ànd ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala seen ànd boobu gën a yàgg